Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République démb ca Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal na ko mu ñaaxaat waa réew mi ne leen dee leen jëmbat ay garab baax na ci alam bi baax na ci suñu dund. waa Touba ca kanam nga ca woon ak Baye Fall yi ànd nañ jëmbat Touba ba Touba mujj mel ne forêt. Elimani jëwriñ ji génnoon na ci bisub journée de l'arbre booba di démb te xamal ñu ne Sénégal dafa nekk ci ruine moom Ousmane Sonko mu ngi yëgle ne bu ñu defaree ba lépp teguwaat ci raay bi dinañ dikk expliquer ñu problème yu mag yi Sénégal doon dund. moom Ousmane Sonko nag coowam fi mu nekk nii ak Abbé Latyr Ndiaye ak André Guèye mel na ni tulleeg màlle ñoo ngi koy tontu naan ko wax ji dëppoowul ak yar àndul ak teggin te am na ñoo xam ne yàlla daf leen a teggil ay xeexam ñu ciy dugg. benn imam tontu église bi Girassi daal ne abbé yow balaa ngaa waxati del déglu te bañ a demee émotion coow li na na cobboy rek yàlla na jur jàmm. waaw xaw ma nees di def ba lii ne tegg fi suuf rek ndax jigut sunum réew te baaxewuñ ko xamuñ ko. Abdou Mbow nee na gouvernement bi démissionné ndax accident yi bari na. waaw Kër Malamine ca Tiwaawoon dafa am benn daara bu fa lakkoon juróomi dongo ñoo ci mujj ñàkk seen bakkan ca lakk ga yoon teg na loxo sëriñ daara ba. waaw ki moom sunu làmb ak stade yéenekaay tëj na journal yooyu ndax nee na mënatut dëkk ba mitti te naqari ci moom. waaw Ukraine dañoo jàppale rebelle ya nekk ca Mali di xeex ak waa Mali ambassadeuru Sénégal bi ne fii ci Sénégal kontaan ci ba koy wax ci internet foofu ñu naan Twitter. waaw Sénégal ne ko yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. waaw Sénégal moom fi mu ne nii nit na jaxasoo na mélangé wu na yàlla na ci yàlla def jàmm. Major Kandji day camion mi moom mujj naa bari xool ko.